هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان. Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di ko bàkk lu tolloog màggaayam di seeri ni amul benn buur bu yelloo ak jaamu gu tegu ci dëgg ku dul moom allah subhaanahu wa taala. ñi ngi koy ñaan musal ci suñu ayub biir ak ci suñu ay ñawte fi jëf. ginnaaw si loole ñi ngi julli yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di seeri ni yàlla subhaanahu wa taala moo ko yónni mu matal ko ci anam yu gën a jaare yoon. ñi ngi koy ñaanal moom ak ay saxaabam ak waa këram ak képp ku topp seen yoon ba keroog yàlla subhaanahu wa taala di tukkal jamono. ñi ngi am mbégte di dellusiwaat ci émission bi nga xamante ni mooy un instant de rappel mu doon émission boo xamante ni li ko tax a jóg mooy tasaare lenn ci njàngalinu islaam. comme niñ ko xamee dañoo nekk ci jamono ji nga xamante ni mën nañ ni ndaw li war a nekk yitteem mooy lislaam ak lépp loo xamante ni dina aju ci di ko tasaare ba ñeneen mën cee jot mën cee jëlee li nga xamante ni moom mooy njub. kon ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu barkeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal jéego yu am solo yi yàlla subhaanahu wa taala daal di leen ci fay. li ñu cërale mooy ñu def ay fàttali yoo xamante ni dafay aju ci tomb bu am solo mu doon tomb bi nga xamante ni nit ki moom la war a yëkk a yittewoo ci li nga xamante ni mooy ay yitteem te muy wéetal yàlla subhaanahu wa taala. muy mbir mi nga xamante ni nit ki bu fekkee góorgóorlu na ba jëmbat ko ci xolam mën nañ ni li nga xamante ni mooy ay jaamu yàllaam yàlla subhaanahu wa taala daf koy daal di nangu bu fekkee def na ko comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. ndax xam nañ ni yàlla subhaanahu wa taala lim ñu digal moo ñu jaamu ko wante ñu sellal jaamu googee wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafa. yonente yàlla subhaanahu wa taala mu ni digalee fuñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla subhaanahu wa taala sellal ko li nga xamante ni mooy jaamu googee ngeen koy defal. kon jaamu yàlla gu ànd ak sellal te mën nañ ni mooy li nga xamante ni mooy tawxid wéetal ci yàlla subhaanahu wa taala yàlla subhaanahu wa taala du ko nangu comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee inna allaha azza wa jalla la yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan wa btughiya bihi wajhu. mu ne yàlla subhaanahu wa taala du nangu lenn ci jëf yi lu dul jëf joo xamante ni ka kay def daf ko sellal def ko ngir yàlla subhaanahu wa taala képp tax. kon mën nañ ne nit ki li mu war a njëkk yi teew mooy xool naka lay baaxalee li nga xamante ni mooy pas-pasam naka lay baaxalee li nga xamante ni moom mooy ay jaamu yàlla subhaanahu wa taala ngir mën a am yaakaar ni yàlla subhaanahu wa taala dina ko nangul li nga xamante ni moom mooy jaamu yooyu nga xamante ni moom la nekk di defal yàlla subhaanahu wa taala. liñ ci nam waxtaane bind la goo xamante ni mën nañ ne bind gu gàtt la wante bind la goo xamante ni bind gu am solo la muy aju ci li nga xamante ni mooy alqawaidul arbaa mu doon ñeenti règle yoo xamante ni dafay aju ci wàllu wéetal yàlla subhaanahu wa taala. nit ki également war na koo xam mu amal ko njëriñ ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla wante mu defar li nga xamante ni moom mooy pas-pasam. kii taalif lu mel noonu gën nañ ko xamee ci Muhammad ibnu Abdul Wahab incha allahu rabbi li nga xamante ni mooy suñu jotaay yi di ñëw dañuy jéem a góorgóorlu dugg ci li nga xamante ni mooy bind bi di ci jël benn par benn suñu kéem kattan ba keroog yàlla subhaanahu wa taala dañuy defal tawfiq bañ koy mën a jeexal ak jàmm. ñu dellu waxaat ni li nga xamante ni mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala nit ki bu fekkee góorgóorlu na ci ba yàlla subhaanahu wa taala faat ko na xam ne yàlla subhaanahu wa taala dina ko yërëm dina ko dugal fi nga xamante ni moom mooy aljanna. wante bu fekkee nit ki nekku ci woon ci lim nekkoon mooy ci ay bokkaale kookee na am yaakaar ni bu demee dajeek yàlla subhaanahu wa taala doo fekk loo xamante ni lu neex la. ndax yàlla subhaanahu wa taala ci alquran daf ñuy xamal ni dina jéggale bépp bàkkaar ci ku ko neex lu may bàkkaar ak bokkaale bu fekkee nit ki def na ko ba génn ci àdduna. yàlla subhaanahu wa taala mi ngi naan inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. mu ni moom yàlla subhaanahu wa taala du jéggal ki nga xamante ni moo koy bokkaale ba génn àdduna ci bàkkaar boobee
mu ni wante dina jéggale beneen bàkkaar ci ku ko neex dina jéggale beneen bàkkaar ci ku ko neex yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ni mooy borom yërmande moo ni inna allah yaxfiru dunuba jamia yàlla subhaanahu wa taala mooy jéggale bàkkaar yépp ànd ak ni mu ñëwaat daal ni bii moom wax dëgg yàlla képp koo xamante def na ko ba génn ci àdduna duma la jéggal te sa mujj waay dafay doon fi nga xamante ni mooy safara kon nit ki bu déggee loolee war naa góorgóorlu kéem kàttanam daal di moytu li nga xamante ni mooy bàkkaar boobee wante def li nga xamante ni moom lañ ko digal li nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la njëkk a woote ay ati at muy wéetal yàlla subhaanahu wa taala wante muy baaxal li nga xamante ni mooy ay jaamu yàllam def ko ngir yàlla subhaanahu wa taala képp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax lu njëkk laataa moom yonente yi ñu yàlla subhaanahu wa taala yónni yëpp ci loolu moo njëkkoon nekk li nga xamante ni mooy seen base woote wama yàlla subhaanahu wa taala mu ni wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibu taagut mu ne ci bépp xeet dafa yónne yonante li nekkoon mission mooy mu xeetal nit ñi ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala képp moytu li nga xamante ni moom mooy taagut ndax loolee nit ki bu fekkee mi ngi ci dafay dëggal li nga xamante ni moom mooy laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom mooy kalimatu tawhid mooy kàddu gën a màgg gi nit ki di wax comme ni ko yàlla subhaanahu wa taala waxee fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati l wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim yàlla subhaanahu wa taala mu ni képp koo xamante ni weddina taagut te daaxut buñ ko waxee mooy kullu ma ubida min dunillah lépp lu ñuy jaamu te mu uteeg yàlla subhaanahu wa taala bu fekkee nit la ñu koy defal loolu mu gërëm ko dafay dugg ci li nga xamante ni mooy taagut mu ni képp koo xamante ni weddina taagut googe daal di saxal li nga xamante ni mooy gëm yàlla subhaanahu wa taala yàlla subhaanahu wa taala mu ni faqad istamsaka bil urwatil wusqa kookee moom moo jàpp ci laa ilaha illallah kookee moom moo jàpp ci laa ilaha illallah mu doon buum bu dëgër boo xamante ni lan fi saamalaha amut lenn loo xamante ni dina ko mën a dog fekk ma ngi cee jàpp mu ni wallahu samiun alim yàlla subhaanahu wa taala aji dégg la yàlla subhaanahu wa taala aji xam la ba tey it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee moom ci lancé boobee la nekk di woo nit ñi ci li nga xamante ni mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala ba sax bu daan yónni kenn ci ay sahaabam ñu dugg cim réew dugal fa li nga xamante ni mooy islam lim leen di njëkk a wax mooy da ngeen njëkk a woote ci li nga xamante ni moom mooy laa ilaha illallah ci li nga xamante ni mooy tawhid ci li nga xamante ni mooy cosaanu jaamu yàlla loolu la ñuy gis ba muy yónni Anas ibnu Malik fa la nga xamante ni moom mooy yaman lim ko wax mooy fa takun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wala ay wahidullah ci beneen riwaaya li ngi leen di njëkk woon a nekk ñu weetal yàlla subhaanahu wa taala seede li nga xamante ni mooy tawhid daal di dëggal ni man yonantab yàlla la wala li ngeen njëkk woon a nekk ci ñu kennal yàlla subhaanahu wa taala wéetal ko ci li nga xamante ni mooy seeni jaamu kon loolu dañuy gis ne moom mooy pas-pasu doomu aadama bi bu ma war a nekk base mbiru doomu aadama bi kon doomu aadama war na cee bàyyi xel bu baax a baax incha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di dugg ci li nga xamante ni mooy suñu bind ba keroog yàlla subhaanahu wa taala diñ ci tafal tawfiq kon ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala barkeel jotaay bi barkeel li nga xamante ni mooy émission beeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal di jéggalu ci guddal beeg ci li nga xamante ni mooy njuumte yi ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa defal tawfiq hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين